Wame. Major. Gan namun nene de lolu wax gaay. Affaire kene ko mata wax. Wa ñoo leen raw. Affaire yi lu neex du doy. Ta xam nga ni lo gi sappale ci dakk. Deug la. Sey neexu de sey at mo neex. Deug la. Da ñu leen xaar. Ñoo ngi ni. Ndeysaan Diara. Comme niñ ko waxé rek voilà, gis nañ appel yi, message yi uti ñu motax ñewat nak inshallah yo. Mais ba légui day toroxal mbeugël de. Ba légui day toroxal mbeugël. Na lair avant tout d'abord. Kay. Kay boy, kay, kay. Ah taxawal ni kay. Yow fan nga demone? Fan nga demone? Sun papa momu yow. Yow ya mëna dur. Wa! Sa papa kene la yoni? Sa dalé la dugul légui, sa papa ñu mëna nekk fi dafa dem Casamance. Nga ne sa papa mo la yoni? Fan nga demone la la wax? Ay xam, fan nga demone boy suma rak. Bu mat ay bu mak ay bu mak damay ay wa fan nga demone la la wax xam nga sa lipo bi dafa débordé sa lipo ko don folonté law oui dou may sa wax yi fan nga demone yow la xal fan nga demone du ma waxat dé alma sag bi fan nga demone yow la xal fan nga demone boy do deug fan nga demone boy rond-point la nga don def rond-point lo ma ni auto ni nan rond-point la ma doon def da nga mën ar bi déedéet duñ doon réunion réunion lan ban association nga bokk yow tas sama bopp non ban as nga bokk ban asos nga bokk yow loolu la réunion eh loolu la réunion réunion bu demee nan ah ñan doon réunion do la déglu eh do la déglu sumil sa dal yi wa man sama dal yi yaa muy gande sumil dal yi sumu dalay ga soogal nga sumu dalay hawma dang ma yab hawma dang ma min al carte du baye dore al raisat la la war sumu bagage ci foko yobbu bu lijeenti yow dang ma yab wala dang ma min yow wala dama ba wala nan la naaj bi ray wala yow de wala dama bëgg min yow dama baye dore nga bëgg naaw fay laaf la sukki do do naaw wala gëna dof dul fa ci merde gis nga ce signe quoi oui la yel ciseau rek nek tipet dag leg nga fangé nak fangé di signe rek ken dula nok waaw bayima haram wa jara da nga la gan sa gala la jugge dina yoni laaju mo la ba legni la nga def ak fa nga jëm waxaguma aguma fo sa gal laaju nga ne ma dañ la yoon xamna la boy fen rek ni ngay def wa mo xal lool ba fi sta da nga golo de golo ta la do yow merci ay cool wa fo dem ni da am lu may dem jeli fele pikin pikin ci fan wa wala deglu de ci fan ci jumeli wa ba ah ah glow na ma jimaale mais waxamal non le dem lay senan balla ngay wax tafati sama xel bi yeb dem ci yow senan nga ko barki serigne fallou rahmat gis nga am de moussafa bu jafé balla sama gaay la ne ko baawi wallahi won fa lay jaar pour nan gandi ba gis nga berde bi balla ngay waxal wala way doomu baay nga am balla mo won wax balla mi bok gis nga tafati num tol tafati ni mané aduna ni am de moussafa Chortundra man musuma gis zaru nit yi man ci télé la andal gis eh gennal ci li nga nek ball ngay waxal ball man beus lamb nga xam bo bëgg genn ci lamb lamb jeex mo man mopp doole ba mo gëna fét ba daxar nu saf ñaar yoon way balla mo won ah balla mi bokul man di goro gor balla ma gëna muni goro gor balla ma gëna eh goro yow may gañ goro gor kam wul gëna no yow da faratal wax goro gor ya ma gënal eh wax ko ca kaw goro gor ya ma gënal bessil goro gor bala man may sa mbeur ma sa champion ma sa roi des arènes mal la waro gëm kenen boy suma rat way xolal eh mal la ay retan ta exagéré nga dé da nga tête ndé dérré dama lay noox ré et puis yow lo def ci jumeré sama diw lay jël nan dam galé galé fan dama jël sama diw la ma ngi ngal ndam galé daw dama jël sama diw eh xolal
Boy. Wa nak buma gañ. Bay mo mo xal ndongal rek nangam nangam nangam. Alba. Avancer. Dokal dok bi avancer. Dokal dok bi avancer. Avancer. Cheikh. Wa mais ça va jar. Boy do jar. Ayo tamé lo mais rombe mel ko xamul pardon gan. Ya gisé yi ba légui ni quoi. Voyage gis ci lo. Ma ngi sante Yalla dama voyager won nak. Ah bon. Ay ndëkk ba. Yo ku voyager dëkk ba la wara dem quoi. Ah. Jar raw da nga fogni sama niveau du ma sa adi. Mais ça va ndak mu. Kuni. Mais sa toubay bi reena de. Xana sirkunde mo la ko jox sirkunde moy joueur yu da nga soxor lol mo ci problème da nga soxor rima non dañ passé lol non bima soli ku mënu sense du ko sol turu kané du ko sol ku mënu game du ko sol xam nga la mo sa problème yow comme deuxième gardien da nga mëna wanu mënañ distalu mëna walew yow yaa ñun deuxième gardien bu premier gardien gaño rek da koy gis ñu manifesté wu ma la wo do taxaw rek ñu daaj da nga doon wo pour xass ma wala non boy c'est pas tellement yow tamit xam nga légui level bi dafa aaju. Au lieu de créer le bureau, je vais faire un auto. Je vais voyager, je vais faire une montagne. Je vais faire une montagne ici. Je vais faire une montagne ici. Mais une montagne ici, mais une montagne de Dubaï. C'est mon niveau de Nekutu, niveau de Bundao. Je vais faire une montagne. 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 Sa karaw gu jaxaso gogu di melni fu patrie di doon manifeste xol man dama lay noxu de man sa yine kuma ci de yalla xamene dabla noxu la def xaram xol sa dag may xol dag may jël ma dugg ci auto bi dag may fekk ma taxaw rek ni wa mais directeur tay da nga yor bo ya nga yor ba lion xam nga da nga commencé non après wa lolou dañ ko dag xol fekk ma ci auto bi de nga wa mais fédéré wa mais directeur wa gis nga mais trongala la wa mais gis nga nappé adna kenn mënul kenn dañu nappanté kenn mënul kenn mais gën na la jox dara non mais humain mais gën xol non baba ñëwaat dagal dagal baba ñëwaat dagal dagal.